looloo tax suñu taxawaay ak yéen tey ñu ngi ko jëmale ci fàttali suñu bopp waaye fàttali jullit ñi tamit lenn lu jëm ci dayob koor ak dayob alquranul karim waaye nag déet ñuy wax ci anam bi nga xamante ne lu bëri ci waxkat yi noonu la ñuy waxee ci tënk kàddu gi saa su ne ci wax ngëneel bi nekk ci koor ak ngëneel bi nekk ci alquran ngir lu bëri ci jullit ñi xam nañ ni kat ni alquran téere bu màgg la jàng ko yiw bu bëri mu ngi ci waaye nag réeree nañ sabab ak dayo bi tax borom bi tabaraka wa taala wàcci alquran ji jullit ñu bëri xam nañ ni kat ni koor moom jaamu yàlla bu màgg la jaamu yàlla bu tedd la waaye réeree nañ xam dëgg-dëgg dayo bi mu amee aka lan mooy teg ci ki nga xamante ne moom weddi na ka wala boog mu ngi koy sàggane jullit bi nag dafa war ci moom mu xam ñaari wet yépp ngir lan ngir mu bañ a jaxase diggante dëgg ak neen ak caaxaan ngir borom bi azza wa jal daf ñoo xibaare ci téeram bi ni wala talbisul xaq bil baatil bu leen jaxase diggante dëgg ak neen ak caaxaan benn waaye ñaar tamit wa taktumul xaq daganul tamit ci doomu aadama yi ñuy nëbb dëgg wa antum taalamuun fekk nag yéen ngeen xam ibadallah mbokki ñu ànd xam ba léegi nii juum nañ nag juum bu mag ci lan ci jëflante bi ñu naroon jëflante diggante ñun ak alquranul karim ngir ñenn ci ay doomu aadama kat jàpp nañ ni alquran kat moom téere la boo xamante ne des koy jàngal ñay faatu wàcce leen kaamin te loolu bokkul ci lislaam ñenn ñi jàpp nañu kat def nañ téere bi mu nekk téere médecine ak téere faj ba des koy jàngal rek ñay feebar ngir ñu daldi mocc leen si ngir ñu daldi wér ñenn ñi dañu lay jéem a wan ni alquran kat téere la boo xamante ne moom dafa ami ay mbóot ami ay secret des nay faj aajo jaam yi ngir aaya sàngam kat baax na ci soxla nangam aajo sàngam baax na ci soxla nangam noonu kat dañuy def di foo ak xelu doomu aadama yi alquran nag yi lee déggin yépp déggin yu dëng la waaye tamit ay jëf yu yàqu la alquran kat mbokk juliti téere xam-xam la ak téere jëf looloo tax borom bi azza wa jal mu daldi dajale mboolem xibaar yi dëggu ak i atte yu maanu ci bile téere boo jàngee alquran nga xam yàlla waaye nga xam dëgg-dëgg màggaayam boo jàngee alquran da nga xam yàlla ci ay turam ak i melokaanam ak i jëfam boo jàngee alquran da nga xam kat ni moom yàlla tabaraka wa taala moom mooy kenn ki bind lépp lu nekk ci adduna bi waaye tamit nguuram gi moom dong moo koy doxal amul kenn ku ko ci dimbali wala bokki ko ci wallu boo jàngee alquran da nga xam ni kat moom mboolem xéewal ya nga xamante ne doomu aadama ñu ngi koy jot moo xam bu feeñ moo xam bu nëbb moo xam xéewalub diine moo xam xéewalub adduna borom bi tabaraka wa taala moom kenn moo ko jox ay jaamam ida qara'ta alquran arafta anna akmala annas ra'yan wa sawaban wa ilman wa amalan wa axlaqan wa ibada humul anbiya wa rusul alayhimu salaatu wa salaam boo jàngee alquran da nga xam ni ñu gën a mat ci doomu aadama yi ci xel ak gisin ak jikko ak jëf ak jaamu yàlla mooy yonent yi alayhimu salaatu wa salaam ida qara'ta alquran arafta anna allaha jalla wala xalaqaka li ta'budahu li tufridahu bi jami anwa'i al-ibada wa tufridahu bid-du'a wal mahabba wal raja wal khawf wat tawakkul wal ruku' was sujud wat tazallul takunu abdan lillah la abdan li abdin mislik boo jàngee alquran kat da nga xam ni kat yàlla da la bind ngir nga jaamu ko ngir nga kennal ko ci jaamu ngir nga kennal ko ci ñaan nga yaakaar ko moom dong di ko bëgg moom dong wéeru ci moom dong jalla wala di sàkku ci moom mu wallu la di sàkku ci moom mu xettali la nga xam ni sujood ak rukoo ak toroxlu ak mokk-mokklu ak mboolem xeetu jaamu yàlla borom bi tabaraka wa taala moom dong mooy ki ko yelloo ni dalaa sàkk ngir nga nekk jaamam moom déet nga nekk jaam ni jaam yow إذا قرأت القرآن عرفت أن هذا العالم الذي نحن فيه سينتهي وهناك بعث وحساب وجزاء وهناك جنة ونار إذا قرأت القرآن عرفت أن الوقوف بين يدي المولى جل وعلا لا ينفع فيه شيخ من المشايخ أو ولي من الأولياء boo jàngee alquranul karim da nga xam ni kat adduna bi ñu nekk nii jam bés ci bés yi day jeex waaw ni bu jeexee ba pare dekki am na réglé am na fay am na aljanna am na sawara am na boo jàngee alquranu karim da nga xam kat ni jaam bi moom taxaw bi muy taxaw ci kanamu borom bi azza wa jal ëllëg bés penc du sëriñ moo ko fay jëriñ wala boo ko du waliyu moo ko fay jëriñ ibadallah wallahu jalla wala wasafa hada alquran bi awsafin kasira wa kulluha tadullu ala azamatihi wa barakatihi wa shumulihi wa ta'sirihi wa qala jalla wala kitabun anzalnahu ilayk liyadabbaru ayatihi wa yatadhakkara ulul albab
borom bi tabaraka wa taala dafa melale alquran ji mbokk jullit yi ci ay melokaan yu bëre lépp nag di wane lan di wane téere bi barke bi ci nekk di wane téere bi mat bi mu mat waaye di wane tamit lan téere bi jeexintal bu mu mën a jeexintal ci ki nga xamante ne moom moo koy jàng loolu tax borom bi jalla wala mu ne ñu téere bi kat moom téere bu barkeel la kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarakun téere bi ñu wàccee ci yéen téere bu barkeel la liyadabbaru ayaatihi waaye duñ ko wàccee kat ngir jaamu yàlla daal di koy jàng-jàngub settantal waaye nag ña desee xel yu sell dañ ciy daal di fàttaliku wa qaala jalla wala wa haadha kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uuhu la'allakum turhamuun borom bi mu ne ñu téere bi kat moom téere bu barkeel la duñ ko wàccee ci yéen waaye téere bi tegal say tànk ci ay santaaneem nga wëlbatiku ragal borom bi tabaraka wa taala ngir lan ngir nga mën a am lan yërmande borom bi azza wa jal wa qaala jalla wala kitaabun anzalnaahu ilayk li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur bi izni rabbihim ila siraatil aziizil hamiid borom bi mu ne ñu téere bi kat duñ ko wàccee ngir lan ngir yow Muhammad nga génnee nit ñi ci lëndëm bokkaale yàlla mooy yàlla bida nga yóbbu leen ci leerub islam ak sunna ak kennal yàlla wa qaala jalla wala inna haadha alquran yahdi lillati hiya aqwam borom bi mu ne ñu téere bi kat moom téere la boo xamante dafay gindi di jubal jaam yi ci lan ci gëm-gëm yu gën a baax waaye ci jëf yu gën a jub waaye tamit ci jikko yu gën a kawe wa qaala jalla wala law anzalna haadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas laallahum yatafakkaruun borom bi mu ne ñu alquran ji buñ ko wàccee woon ci montagne da ngay daal di gis montagne bi nekk luy xar luy toroxlu naka nag buñ ko wàccee ci xolub doomu aadama yi lan moo tax xolub doomu aadama yi du ñu nooy lan moo tax xolub doomu aadama yi du ñu nooy ci alquranul karim ànd ak buñ ko wàccee woon ci montagne da nga koy gis muy daal di xar ibadallah fa alquranu manhaju lxayaa والقرآن يصاحبك في جميع أحوال حياتك في الليالي في الأيام والليالي وفي الشهور والسنوات وفي حالة الفقر والغنى وفي الصحة والمرض وفي السر والعلانية والقرآن كتاب يصاحبك في جميع حياتك ولذلك قال الله جل وعلا واعبد ربك حتى يأتيك اليقين القرآن kat mbokk yi téere la boo xamante ne dafay gunge doomu aadama bi ci mboolem wetu dundam yépp da koy gunge ci bëccëg ay bëccëgam da ko war a gunge ci ay bëccëgam ak i guddeem da ko war a gunge ci weer yi ak at yi da ko war a gunge ci jamono bi mu amee wala jamono bi mu ñàkkee da ko war a gunge ci jamono bi mu wëree wala jamono bi mu feebaree da ko war a gunge ci jamono bi mu feeñee jamono bi mu nëbbee wal qur'anu kitaabu xayaa barakallahu li wa lakum fi alqur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim aqulu ma tasma'un wastaghfiru allaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim